mbokk mi dafay laaj mu ne sànniwu bii nii. waaw bu mu duggee si koñ bi ba léegi ñoom suñu gis lu mel ni. waaw sànniwu bi daf leen jaaxal nag lan mooy njëriñam gàllaaj yu bari déggeen yeeg gën yi ci nekk nii lan mooy njëriñam. waaw kay léegi sànniwu bi nga gis ni yàlla dafa dogal ni ñu ko amee mooy jaamu yàlla yi nga xam ne ñoom ngeen di yee ci biir yàlla subhanahu wa taala ñoom ñu ciy génn teel rek ak kër yi nga xam ne tamit dañ koy faral di yàq ñu fay def di andi jënd dañuy assuré kër gi lépp lu fay galaaj dañ koy génn léegi nag galaaj yi comme day faral di bëri léegi ci conférence yi ngay faral def boo ci wax ak nit ñi doomu aadama yi lu ëpp déggu dañ am ko déggu nopp léegi pour xamal leen danger bi ci am ak jafe-jafe yi ci am mooy waral alors ñu defar seen yoon bii nga xam ne li ñuy wax ak ñoom dañ koy wax ni ak ñu koy gis loolu la seen bi di jëriñ ndax wàllu gàllaaj ci réew mi yaatu na yaatu boo xam ni ñi koy jëfandikoo bëri nañu bëri boo xam ni maanaam boo ko weeree nii day yomb ci nit ki gaaw a dégg loolu moo tax ñu def exposition bi ngay gis ndax bu njëkk sax dañ daan def ay film ak ay vidéo waaye impact bi lii di am bële du ko am parce que ñaare nit ki bu xoolee ni film day mel ni ci moom genre théâtre loolu moo tax mais bu dee lii moom boo lambee sa ndigg xool li nga takk sa loxo boo ko xoolee da koy gis directement day yomb xam ne lii du falsifié dañ koy xool léegi nag pour nit ki gaaw ñëw dégg xam li ñuy wax ak ñoom mooy waral ñuy exposé chariot bi ngay gis nii di la wax xam ne gàllaaj yi bëjjën yi xar xoxo yi xuraafaat yi càtt yi jaasi bi ci am moo waral ñu koy defee nii xam nga tey bu dee chariot bi nii boo ko xoolee nga takk ci benn ñu war a oto ba mu fees da ba pare ne la baaxul da ngay daal di gaaw a dégg mu dawal loolu rek lañ ci dégg mais nekkul loo xam ne dañ koy digle wala boog ñu lay wax njëriñ li ci nekk ñàkk njëriñ gi ci nekk ak bon gi ci nekk ak lan moo koy doxal muy wàllu junni ndax gàllaaj am na waaye nag junne moo ci nekk xamb yi am na waaye nag junne moo ci nekk loolu lañ bëgg a dugal ci bopp nit loolu la ñuy yeew doomu aadama yi man moo waral exposition bi nekk loolu kese la faruñu ko ci mbedd mi jëlewuñ ko ci morgue yi waaye ci nit ñi lañ ko tekkee voilà ci doomu aadama yi lañ ko jëlee li nga gis ni ëpp na ni sax loolu la incha allah